yaasin mooy xool alquran dégg nañ ko mooy xaxaarut ñetti téeméer ak lu teg la juróom benn yaasin tamit ñetti téeméer miim la am ak juróom benn waaye boo ne yaasin yaa ba fukk la siin ba ñetti téeméer la moo taxoon Cheikh Abdul Qadir Jilani xaddasa bu doon yebal ay doomam dafa ñuy sëy mu ne na ngeen leen firil yaasin yaaba yërmande siin ba sutura sëy bu ci lii jógee jeex na yërmande ak sutura nga yërëm ko ne bàyyi na kër ndeem ak kër baayam bu ëmbee yéen a bokkoon bànneex bi waaye tey métit bi moom kese la buy matu sans gagne sans perte mun na dee mu wasin ñu tere ko sant ba jox la sant ba doom ba màgg nga yónni doom ba yaay ba yónni ko mu bàyyi boo yaayam def sa bos kon war ngaa yërëm jigéen boobu nga jëfandikoo ko ba mu lappax nga ne ko ñukk dem seetu ñu tooy maa ngi jéggalu ci waxin bi jotaay bi moo laajte loolu dafa am ay pël ay séeréer ay hawsa ay dogon du ñàkk teggin waaye jàngale bu métti lay jàngale fi ma toll waaw nit du tooy maanaam bànqaas nit ñi na bànqaas bu tooy mooy xale bu tuuti waaw nga dem jëli ko daal di jëñax këlëfale sutura mooy siin ba yaa siin yaa ba mooy yërmande siin ba mooy sutura suturaal ko penc bu jàmm yendu kenn ku nekk la nga xam sa morom da nga ko waxul dégg nañu wolof bi penc boo xam ne jàmm yendu na fa kenn ku nekk li nga xam sa morom da nga ko waxul li ma xam ci yow bu ma ko waxee jàmm du fa nekk li nga xam ci man boo ko waxee jàmm du fa nekk li nga xam ci nit ñi ak li yàlla xam ci yow ñu ngi lay raamal di fóon sa loxo di la jox àddiya bu yàlla feeñaloon misqaala zarat li ngay doon ñëpp dañ lay daw kon yàlla mi la suturalal jaami diw njaalokat nga kan nga yëkkati ci kawam diw njaalokat nga kat la ci kaw ban jigéen nga ko yëkkati foog naa defe naa jortu naa lislaam du àtte ci loolu nañu tuub dellu ci yàlla bu la suñu dund dina métti kon yaasin ñaari béréb lañ koy jàng ku dem ba wone màndarkay dee ba nga xam ne ku dootul jógati sonn na buñ ko jàngale yaasin dana teel a yeeweeku ak koo xam ne dangaa bëgg bàmmeel la mu wéttaleku yonent yi moo ko joxoon Seydina Usmaan ne ko jàngal ko sa soxna aaya bu nekk dina doon leer di ko wettil ba yowmal qiyaamati dégg nañu kàddu gi aywa ba tey ñu ñëw na ci li lëmbee réew mi yëngu-yëngu yi xew jamono yi julli di nangam ñi koy wax dañoo xamul lislaam am na benn kilifa bu rëy mi ngi doon liggéey Maison Blanche ci Amérique Maison Blanche mooy palais bi américain di dëkk bu dee Mali la fi président bi dëkk moom la ñu tuddee Kuluba bu dee Guinée la fi président bi dëkk ñu ngi ko tuddee Sékou Touré ya bu dee Liban la fi président bi dëkk ñu ngi ko tuddee Baabda bu dee ci Russie la président fi mu dëkk ca Moscou ñu ngi ko tuddee Kremlin bu dee Amérique la fi président bi dëkk moom la ñu tuddee Maison Blanche dafa am ko fa doon liggéey moom ak Ronald Reagan xam ngeen ko mooy ki bombardé woon Libye booba maa ngi foofu moom moo bombardé Tripoli bombardé Benghazi dafa am ko bokkoon ci entourage am ni mu bañee l'islam kenn mënu laa wax ni mu bañee l'islam moom mënoon a lekk jullit mu koy xool ba mu demee nag ba Ronald Reagan am ñaari mandat nguuram daal di jeex mu ne moom li muy weddi est-ce que du dellu ci làkk bi ko yàlla wàccee mu jàng ko mu dem jàng arab ba xam alquran dem jàng hébreu làkk bi Israël di làkk ba mun a jàng seen bible ba te mooy Talmud mu dem jàng làkk arméne ci la ñu bind évangile ci arméne lañ ko bindoon arméne benn réew la mi ngi nekk ci weti Azerbaïdjan ci ginnaaw turc mu jàng téere yépp mu dajale làbbe yi seigneurs yi
cardinaux yi mu dajale kilifay labbe yépp ñiy takk lu ñuul li seen digg ak ñiy takk lu xonq li ak ñiy aj bu jaune bi teewal leen ñoom ñépp mu jël benn aaya moom tubaab bi de américain bi mu jël benn aaya ci suratu Ali Imran mooy ñaareelu saar bi gën a rëy mu daal di ubbi téere bi ne leen inna allaha istafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imrana subhaanallah dégg nañ kàddu gi yàlla de démb moo tànnoon aadama ba duggul ci benn ñaawteef def ko muy nit moo gën a rafet mboolem njaay àll may ko mbubb may ko tubéy may ko mbaxana may ko dàll may ko ay kër may ko gaal may ko nanga inna allah istafa aadama yàlla moo yëkkati aadama mu tiim lépp lu dul aadama yemu ci loolu wa nuuhan mu tànn yonent yàlla nuux mu gën a gudd fan ci yonent yi ngir gën a séparer mbon ak mbaax mu njëkk a doon lawbe yett gaal nit ki di tëmb ci kaw géej yemu ca wa ala ibrahim mu tànn ñooñ ibrahima jur ismail jur isxaaqa jur yaqub jur yuusuf jur yahuza te yahuza mooy maamu yahudi mu continué di jàng li aaya fanweer ak ñett la ci suratu Ali Imran muy jàng ba yegg ci Isa yaayu Isa musta njaalo te moom moo jur ku sell kookale ki ko yar mooy Zakaria baayu Yaxya tudd baayu Maryam ñëw ba ci Isa inna masala Isa indallahi ka masala Adama xalaqoo min turabin summa qaala kun fa yakun di jàng làbbe yi di jooy xamaguñ ne lii alquran la moom tubaab bi de mooy ki nekkoon ak Ronald Reagan président Amérique muy jàng rek ba ñëw maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin ibrahim du yahud ndax yahud ci gannaawam la feeñ ibrahim du nasaraan ngir nasaraan ci gannaawam la feeñ ibrahim lan la woon xanifan dafa mat a fegg woon lépp lu dul bu yàlla daf ko bàyyi woon musliman ku jébbaloon boppam yàlla la wa maa kaana min al mushrikin ñoom ñépp ñu daay tëdd ci suuf mu ne leen lii ban téere la yahudi ne lii de bible la bible anglais ñoo ko dee bible ne ko lii bible la mu ne yéen xamu leen seen téere ñu ne ko lii bible la wax yu sell yi ci yaay Maryama wax yu sell yi ci Isa ci Zakaria ci Yaxya ci Ibrahim ci Nuhun ci Adama ci Ala Imrana ne wax bi du waxu benn téere bu du suñu téere mooy bible mu ne ko yéen nasaraani catholique lan ngeen wax ñu ne lii évangile la mu ne du évangile bu catholique yi du bible bu yahudi mu ne lii mooy alquran mu ubbi téere bi mu ne kon xam ngeen ne yéen da ngeen yées seen téere sax mokkal leen ko te téere bii xale yi gën a tuuti toll ci fukki at yëpp mi ngi seen dënn téeméeri saar ak fukki saar ak ñeenti lépp mi ngi ci dënn xale mu ne kon bu ngeen nangu ak bu ngeen nanguwul ëllëg diina gi mooy ommat àddina bi kon comprendre ngeen kàddu gi te kii ba léegi mi ngi dund man ba ma koy géej mi ngi dund ba léegi mi ngi Ronald Reagan xam ngeen ko ba mu bombardé Libye ci année 80 yi la boobu man maa ngi foofu boobu Ibrahima Fall bi nekk ministre affaires étrangères ñoo ne ba foofu fekk ma foofu man maa ko gunge ba kër Xadafi Aziziya ba tànkam mu fokkastalu ci benn doomu tubaab man maa dindi doomu tubaab ci kanamam kon lii yëpp mu gën a leer moom Ibrahima Fall bu ko déggee at bi mu demee Tripoli seeti kër Xadafi ki àndoon ak moom ba mu bëggoon a joggi doomu tubaab bi ku ko dindi ci kanamam man la woon léegi diingat kat dafa bëri moo tax booy wax diplomatie tudd nit bokk ci waaye Ibrahima Fall fu mu toll ci at ne bu déggee dina xam ne man la woon loolu xewoon na dégg nañu kàddu gi alquran bi ngeen yore du fooyekaay am na benn buur ci àddina bi ñu ko dee Napoléon Bonaparte xam ngeen ko ah xale laa yéen ñi mujj ci téere yi bu empereur la woon France ah Napoléon Bonaparte
empereur la woon ci France ban at la judd moom moo njëkk a andi machine buy mool ay téere Égypte moo njëkk a andi machine buy mool ay téere Égypte kañ la judd ak kañ la dee aha am na ñuy sëggal seen bopp nii ci suuf ah bii moom paa bi daane na leen d'accord ngeen ah mi ngi judd 1769 1769 Malick na nga ko vérifié 1769 mi ngi dee 1821 1821 moom lu tax ma tudd ko moom dafa ne maa ngi mébét yellante sama fan lu mu gàtt-gàtt ma mun a dajale borom xel yu rafet yi borom xam-xam yu baax yi borom xol yu yaat yi ma dajale leen jël kaamila alxuraan teg seen kanam ne nañu bàyyi doctrine àddina bi nañu bàyyi constitution àddina bi yépp nañu jël téere bi def ko suñu principe du ñu texe di mukk kon dégg nañ ko kii Napoléon Bonaparte te tubaab la de français la mi ngi juddu 1769 dès 1821 mu ne yellonte man balaa may dee sama fan du mu gàtt man Napoléon ma dajale borom xam-xam yi borom xel yu rafet yi borom xar baax yi ma jël alxuraan teg seen kanam ne nañu bàyyi constitution àddina bi yépp bu la neexee nga soppi sa constitution réew ngir sa masla naa falu ñaari yoon naa falu nangami at ñu ne ñu bàyyi lépp ñu jël alxuraan teg ko suñu kanam ñun ñëpp ñu daal di ci adressé wu di ci attew mu ne kon texe mooy doon suñu mujj te kii tubaab la ah Laurent se recherche what ah à toi donné waaw danaa mottali léegi 5h20 ngeen may ma dem ba ay 5h30 ma gën a leeral yenn yi dafa am lu ma dese leeral ngir yëngu-yëngu bi xew ci réew mi ñu naan màkk aj bi dana mës a toxu déedéet dama bëgg ngeen demee lu concret kenn du leen jaaxal ba ngeen di tontante ci rajo ak télé li ma bëgg mooy kenn ku nekk bu jógee mu jógaaleeg dara lu concret ne góor gi moom moo ko wax te ban téere la wala ban analyse la danaa ko jottali liñ ne ci alquran yàlla tuddul màkkata ne bàkkata la yàlla tudd te bàkkata mooy fi yahudi di jooyee ci wetu Jérusalem waaw boo demee masjidul aqsa ci miir ba yonent yàlla Muhammad di yéeg ba muy julli ñaari rakka fi mu yeewoon alburaaq fasam boobu ñu tudde alburaaq yahudi dañuy dem foofu ne mooy seen miir ba nga xam ne ca la ñuy jooy ngir yéeg ci yàlla nit yàgg naa yegg ci yàlla fekk jooyul mu ne bàkkata jooy kon du màkk bi bële la Muhammad ñaata la 92 ah Muhammad ñaata la 92 ñaari miim la miim bu nekk 40 fois 2 80 xaa bi 8 la 8 boo ko yokkee ci 80 muy ñaata 88 daal bi 4 la 4 boo ko yokkee ci 88 muy ñaata 92 kon Muhammad 92 la d'accord ngeen foofu ah bon yàlla mi ngi wax bàkkata inna awwala baytin wude linnaasi lallazi bi bàkkata boo ko wàccee 27 la baa bi 2 la kaa bi 20 la taa marbuut bi 5 la 2 20 5 mu jox la 27 tee ngeen 27 bàkkata 27 la makkata miim ka tu makkata maa bi 40 la kaa bi 20 la 20 ak 40 muy ñaata 60 tuu bi 5 la muy ñaata 65 boole ko 27 mu jox la 92 di Muhammad allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon bàkkata mooy màkkata waaw sàmba mooy bàcc di walla waaw yoro mooy ngatam
mbeen mooy ayda, daba mooy roqiyatu walla waaw mbay mooy abubakar. kon bàkkata mooy màkkata mooy bàkkata. bële 27 la bële 65 la boo leen boole mu jox la 92 mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te yemul foofu de lii doon doom ci nit 92 la. bu ñu bokkee di sëy góor andi awa 43 46 góor andi 46 jigéen andi 46 ñaari 46 mooy ñaata 92 bu ñuy sëy góor andi 46 jigéen andi 46 góor daal di wàññiwaat joxe 23 jigéen joxe 23 ñaari 23 yi muy 46 doom bi tam am loola la te lii mooy 92 mooy Seydina Muhammad. kon Muhammad mooy kilifay Makka. kon li ñu naan bàkkata mooy Jérusalem ne Jérusalem moo yàgg Makka yonte Yàlla Ibrahima dafa noboon Haajara ba mu ëpp rek moo tax mu yóbbu kaaba gi fa la déedéet. kaaba gi mooy wattiini zaytuun mooy baytul maqdis tuuri siiniin mooy Sinaay bi Cheikh Ibrahima doon wax keroon ne dem na fa moom ak Maam Balla yal na yàlla fay leen. wa haazal baladul amin mooy Madiinatu Munawwara. tiin mooy garab googu te mooy géng fa mu njëkk a sax ci àddina bi moom la ñu dindi ñu teg fa kaaba gi booba Makka tuddagul Makka waaye mi ngi tudd Makuraba. ci làkk grec bu njëkk Makuraba mooy njombe bu rëy kéemtaan bu rëy loolu lay tekki Makuraba. ba boo demee ci làkk bambara loo dégg ñu ne ba mooy lu rëy baa ji ndox mu rëy wolo ba yaay. gisoo Nelson Mandela nan lañ ko tuddee wax leen ko Madiba nit ku mag ki ba ci làkk yi mooy lu rëy moo tax alxuraan tàmbalee ba siin mimara ba moo tax Makka ci cosaan làkk yi jiitu woon ba ñuy bind mi ngi tudd Makuraba. kon ku bëgg a gànnaawal Makka ne da ngay jiital beneen dëkk ngir sa politique gu jamono bëgg Israël dimbalal Israël mënta yéegal ko yàlla yéegalul. Israël mënta daanelu ko yàlla yéegal te Israël wogg galaas la jant bi koy seeyal mi ngi ci yoon dëkkee di jooyloo nit ñi di rey nit ñi mënta wéy guerre yi dafay jeex. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.